ما سوي بس أومك دارا تلفون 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 بباك برو ينو تك مامكو برو ينا لير دينغ ما نيك بباك برو ينو تك مامكو أور برو ينو تك ماتكو بارك خليفة أبو بكر كون تامل لا دابا لي سيغل مي ما سا واي كان مسو ديفال دارا مسو ديفال واي كان مسو لي كات 50 مي ماي ماكو بارك سيرين بابا كاس اها لي غير ني دا نجل dinelaw ay 1h du matin ci djog woma telephone ni ma fan nga nek da ngay nelaw ma ko bo fan nga nek ko may suñu keur mun ma genn ma genn suñu bundu gi mun ma yegg may ci auto auto bi ci djog konté 100000 djox ma maniko mata djox na ma mun ma lula mata di djox ak man li ma la wara djox du ben ci djog djox ma ñaar fi ko djun ni ma defal la sax sa tabaski ik de nga ma tabaski djotul ba kën dina ma xar korté djotul ba kën dina ma ginar ya ngoy deg ya ngoy deg man damay dem ak sama ngor rek billahi damay dem sama ngor mais ci lima nek ni dina ent o ma ci deureum mais ngor rek din xat woma ma maniko matar ci yep jox nañ ma xat papa tay sax tay amna xat ma wax ko lima beug mu meuna ma waaw lolou ba tabaski passé daf mako defal sir job bu yoron ben xat o ma xat mu jox mako tok musuma xewla ba ben way kat def ci sa deureum sabaruna sax sargal way kat mu ñew na ta joxuma 100 francs dama fay sama 16 fay sama bas fay sama lamp fay sama sabar ko xana man kumay anda yalla motax ma andew way ka suma jox xat ta rasul buma amé xew dama koy wo téléphone papa amna xew ñewal la ma suma ni reet xass bay ni ma demal nga ñew li ma bugul sax ma bugul sax nit yapp ma parce que xamna sama jox xamna ni man bañ kat la amul leen lu mu bëgg ma am ko ci aduna ci mbéd mi ndax xamna ni job bisu amé bis bu gëné am sama xol na sedd bis bu gëné dem ma dem ndax xamna ni fu mu dem ci aduna yéene na fa and ak man lu am yéene na mako nañ ma baye ma changer xol ay abu ci bolo wala wal sek fa la mëna dem way dal yéene way kadi mom nañ ma balal rek no sonu dal am matar suba tel am siri job lan ngay wuti xar ci wal sek siri job day teud di nelaw ma ibi posu tuwayam jël ci xaas luma neex mu yewod wax comprendre nga koku luma soxda makoy defal muy yere muy dal